yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf audience bi Macky Sall kale woon démb ak recalé yi ci présidentielle yi xibaar bi bari nay journal yu ko xëy kale ci seen xëtu njëkk bokk ci ñoom l'Observateur mi ñuy baaxee détail ubbil yéenekaay bi délégation bu fukki nit ak ñaar ñoo newoon ci audience ba ñu mën cee tudd Alioune Sarr mën cee tudd Cheikh Bamba Dièye mën cee tudd Aminata Assome Diatta. Alioune Sarr yéenekaay bi nee nañu ma wax ci turu collectif Guem bu recalé yi ba mu jëlee kàddu ga di wax moom Alioune Sarr dellu si ne ci li ñu ne dafa am lu ëpp téeméeri junniy sénégalais yoo xam ne dañoo bindu te gisuñu leen ci fichier électoral bi wax nañu ci coowal parrainage bi ak système bi ñu ko doon contrôler l'Observateur nañu waaye du coowal fichier bi ak coowal parrainage bi rek lañ fa waxtaane ne collectif gi wax nañu ci mbiri Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ya nekk ca kaso ba li leen ci président Macky Sall tontu moo di ay mbir yu nekk ci yoon man mënuma caa dugal sama loxo te bu dee Bassirou Diomaye Faye avocat yi koy défendre am nañu possibilité sàkkal ko ab liberté provisoire mu des nag léegi ndax justice bi da ko koy may am déet ka ca des mu di Ousmane Sonko Macky Sall nee na leen moom it ay mbiram a nga ca yoon xamal na leen nit ne man président Macky Sall amuma benn xaarma yàlla maanaam amuma benn problème personnel ak Ousmane Sonko aw ma ko ak Bassirou Diomaye Faye kaa bu Karim Wade l'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne jib na ci audience ba li ñu bari doon rumandaat mu di ñu ne sa fay pexe ngir reporter élection présidentielle 2024 yi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne kenn waxu ci audience ba Vox Populi nañu loolee moo am waxi reporter élection yi kenn tudd ko ca ndajama le témoin nañu la fa amoon daal moo di gaañe dem nañu gisee ak président Macky Sall wax ko la leen yëkkati woon président ni leen baax na dégg naa leen danaa leen tontu fii ki fan faay di rëq-rëq yi gaañe ne dañu ko nemmeeku ci processus électoral bi ak mbiri Bassirou Diomaye Faye Le Quotidien ne nañu moo yóbboon gaañe ci audience ba sàkku nañu fa libération bu Bassirou Diomaye Faye Macky Sall ne leen na bind ab demande de liberté provisoire lijjanti ko ak justice bi ñoom fukki nit ak ñaar yewoon ca délégation bi demoon démb ci audience ba ñoo ngi ci xët njëkk Source A journal bi bind na jooytu nañu ca kanam président Macky Sall ba seen xol sedd nee nañu président Macky Sall dañoo bëgg ñu xoolaat système vérification parrainage bi ndax rëq-rëq yi ci am ba tax ñu rëkkale leen du ci ñoom waaye ci logiciel bu conseil constitutionnel bi la nee nañ ko it bu ñu nee juróom-ñaari millions yi doomi aadama ñoo nekk ci fichier bi te moom lu mat benn million ak lu teg yu ca nekkul loolee lu ñu war a régler la laata ñu wax waxi wote nee nañ ko it kii di Bassirou Diomaye Faye candidat la candidaturam jàll na kon dañu ko war a libérer mu dem campagne yi ne ñëpp yéenekaay bi nañu yemuñ ca ne xamal nañ président Macky Sall ne waa Parti démocratique Sénégal lu nekk liggéey nañu ko ci démocratie ci réew mi kon xel mënuta nangu ñuy écarter seenub candidat ci façon bi ñu ko defee journal Bës Bi Le Jour nañu réeroo am na ndax ñi ñu recalé collectif gi ñu ne moom la ñu taxawal ba tax ñu bindoon président Macky Sall ab lettre collectif ba ciituñ la yam ndax démb bi ñuy dem ci audience ba am na ñu bari ñu ca demul woon ñee ca demoon kenn ca di Cheikh Bamba Dièye ci journal bi amul benn yoon bu ñu waxee ci audience ba waxi reporter élection présidentielle yi journal laay fa mel ne ku naan ñu reporter élection yi sax buñ ko bëggoon du doon lu yomb ndax acteurs yi séq yi fi nee nañu du ci dal ñi ne kenn du fi reporter élection présidentielle yi lii quotidien mi ngi ñuy xamal ne waa mouvement ARC di Anta Babacar Ngom ak i gaayam ci la ñu bokk nee nañu waxi tuxal élection présidentielle 2024 yi ñi ko yëkkati nañ ko delloo fa ñu ko jële woon ndax duñu ko nangu Walf Quotidien nañu bu ñu bëggee reporter élection yi coow dina bari ci réew mi am na nag ñu bëgg a weñ loxo président Macky Sall ngir mu reporter ko waaye ñu ci mel ne waa action républicaine moom nee nañu mukk du ci dal ñu dali ci xët njëkk public yéene kay li mu bind mooy waxtaan wi amoon démb ca palais de la république mu di saison 2 bu dialogue bi bu sottee du jur jàmm ci Amadou Ba te am na benn réseau bu am doole boo xam ne waa APR ñoo ca nekk ñooy def yu sew ci suuf ngir bëgg a yàqal Amadou Ba commission d'enquête parlementaire bi waa Parti démocratique Sénégal déposé ci assemblée nationale Les Échos mi ngi ñuy wax ne bureau assemblée nationale ci tànki taf-tafee ko ca la nekk démb la ñu ko déposé démb it la ñu convoqué député yi ngir ñu war koo càmbar tey ci ngoon yitte ji ñu wane ci yëf yi Les Échos ne nañu ñoo ngi soog a gis lu ne mel ci assemblée nationale ndax gis nañu fa ay demande yu def weer ci assemblée nationale yoo xam ne ba fi mu nekk nii kenn waxatul lu ca jëm ñu dem Côte d'Ivoire carte ga leer na gaynde Sénégal yi xam nañu nan la ñu war a dajeel ci huitième de finale coupe d'Afrique bi record yéene kay nañu ci xëtamu njëkk Côte d'Ivoire mi dalal kan bi ci ñoom la gaynde yi dal Les Échos nañu Côte d'Ivoire mi rëcc ba dem ci huitième de finale yi moom la goney Aliou Cissé yi di dajal maxi bi altine la waaye nag attention ndax ñoo ngi dajee ki éléphant yoo xam ne bu ñu fuddoo rek du yomb Soleil national nañu ak lu ñu ci mën di dégg daal mooy huitième de finale Sénégal contre Côte d'Ivoire jongante bu tàng jër la nar a doon li mu doon tey ci xët mu njëkk Libération mooy lawen keroog ca Seras Abdou Mbaye ma fa rendi woon Abdou Diaw la leen jotale Libération mi ngi ñu wax ne romb na coowal téléphone portable ak coowal 20 000 francs ci enquête ba ca la feeñee ne mbiri jalousie maanaam ak firange moo leen boole ndax Abdou Mbaye dafa jàppoon ne Abdou Diaw day doxaan jabaram